bisimilah barke borom Touba mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Fallou moom Serigne Cheikh Bara Matiley fii ci daara ji ci Taysiir di jéem a leeral tuuti rek ci fi ñu nekk muy daara ji Taysiir xam naa nag dañoo jël ndigal li rek waaye xeebu nañ ci lool ci jéem cee wax waaw ndax daara ji nag liñ ci xam ci saayir si rek waaye li nga xam ne jot nañ koo junj ci baatin bi loolu moom kawe nañu xam naa dañuy bàyyi loolu sëñ bi moo cay yegg waaye man ci sama gis rek sëñ bi moom yàgg naa bëgg barab bu mu liggéey la Sëriñ Tuuba muy daara yoo xam ne day mel ni comme nii amum penc am lépp lu dëkkub lislaam bi am mu yàgg koo yéene lool di ci dox di ci wax ba suñ borom sax dogaloon na mu am fu sori boori Kaffrine maanaam Koungheul wala Daara Jolof ca kaw xam naa daal ci ñaari département yooyu benn la ciy doon waaw ba mu jot cee waxtaan waaw sëñ Sidi Muxtaar ñu ko foofu daal sori léegi mu xaw ko defuk jaaxal ci loolu rek ca mën naa ne ca fan yooyu wala ca weer wa rek léegi yàlla dogal léegi barab bi jàppandi xam ni mën naa ne ci weer bi ñu nekk nii ne la ci lañ jote woon waaw bu bis bi itam du ko sori ndax dañoo màggal Mbàkke Kajoor ba bis ba dellu si lan fa xëyee ñëw fii ñëwoon ñu barab bi waaw man boobu maa ànd ak moom ñu ñëw daje fekk sëñ Fallou biñ ko nee fii la sëñ bi ci bopp moo ko wax moom nee na toog na diir rek yàpp ni léegi daal lii daal mënut a jàppandee nii waaw fii nii fi mu nekk nii nekk ci yoon wi ak fii mu nekk ci ni mu jegee Touba ak yéen a jëm amoon nga xam ne nag bëgg na ko def Touba yàlla dogal léegi mu jàpp ne nii ci loolu lu bette ak lu kawe njort waaw mu ngi ko yëgalee sëñ Sidi Muxtaar nga xam ne boobu moo fi nekk suñu borom yàlla doon leeram waxtaan ci barke moo ko jox ñu ko defal nangami jéego defa barab ba moo ko jox turu it muy Taysiir ndax sëñ bi ci boppam amoon na turu mu njëkk a jàpp waaw waaye sëñ Sidi Muxtaar moo ko jox turu Taysiir bi moo ko wax itam ni ko léegi diggante yoon wa ak fa nga koy defal nangami jéego mu def ko fa léegi ak yeneen yoo xam ne nii yooyu yëpp daanaka du jot tudd waaw am ci yoo xam ne nii itam mbiri baatin la loolu duñ ci yegg waaye ba mu sancee fii ba taxawal jumaa ji def jàkk ci biir am yéene taxawal jumaa ji wax ay yéeneem ak yeneen yi nga xam ne léegi moo war a ànd ak daara surtout jamono ji nga xam ne dañoo wax naan ay daara mor rek yooyu moom gis-gisam weesu war na foofu waaw lu bare mu nisar ko fi ba ci projet bi nga xam ne pisciculture war na faa am leneen war na faa am élevage ak yeneen ba ci tool yi nga xam ne itam xalaatu na ci leneen xalaatu mbay mi nga xam ne rek moom lañu xam muy mbay gerte dugub ak sëb xalaatu na ci yeneen yu gën a bari lool yoo xam ne nii dana dem ba gox bi yëpp ba Touba ba Njaareem ay nit war nañ fa mën di jóge ñëw di fi liggéey ay junni nit nii sa roon nañ ñu ñëw fii di fi liggéey di jariñu waaw te itam nag yaakaar joojee nag delloogut ginnaaw ndax moom ci boppam xam na ne moom lii moo koy tàmbali waaye da koy yeggali man junj na ma ko ay yoon waaw dañ daan toog fii oto yi romb mu ne sëñ Saliou daan wax naan léegi yoon bii de mën nañ ko moomale waaye defe naa maa ci gën a niiw lu ma ciy dox de bu ko ma saax ba pare léeg-léeg bu toogee bu njàgg mu ne waaye may itam de sama tabax yii ñi ngi naa ma tabax gis nga ngay tabax waaye de xam naa li ma ci dëkk maa ci gën a niiwle de xam nga léegi loolu kon ab junj la ñun boobu duñ ko xam lu mu doon moo tax nag li mu ne siiroon ak li mu yéene woon loolu lépp moom xamoon na ne du moo koy def waaye nag leer na ko ni lam ñaanoon sëñ Tuubaa nangul na ko dana fi bàyyi ko defal waaw te loolu nag mooy sabab lii fii ñu toog nii ni mu amee woon yéene mu yegg incha allah na mu ko yéenee woon dana yeggee na ko gën a kawe njortam waaw ndax bàyyi yéene na ko ñaan na ko may nañ ko te itam dina am incha allah yàlla nañ ko fekk ñun ñëpp waaw. lii Baye Fall wax ci Taysiir gi li ma ci mën a dolleeku néew
xeebu naa ci lool waaye Serigne Bara daana ma wax ni ba ko Serigne Saliou di dikk fii ceeg dundam la ko digoon ndax Serigne Saliou daana ko wax ni soo ma gën a jege doo ma gën a sori te fii daara ji nekk tey ak jamono yooyee daara ji fa mu nekkoon diggante fii ak njurul yaakaar naa 2 kilomètres la diggante fii ak daara ji ñu nekkoon di 3 kilomètres mbaa muy 4 daana wax ni fii su ma fi toogee du ma fi toogee sago su ma fi xësee ba teg sama tànk du ma fi bëgg a jóge ndax ni ma ko jote damaa mas a dikk daal ne ko sëñ bi man de damaa amoon yéene dellu ca kër ngaan mu daal ni ma da ngay toog diglum ndax dama laa namm lool moo toogat ab diir ata bi ma indi woon daal dellu si ma daal ne ko su ma sañoon kër nga ñaanal ma dellu mu daal ni ma am murid du yàkkamti ndax barab bii dig nañ ma ko lu yàgg ma ci doog a jot bi ma ko jotee it yàlla dogal na ni lépp loo xam ne nii rek amoon naa yéene suñu borom defal na ma ko ndax année biñ ko sancee ba mu dellusee yaakaar naa la ndox mi ñëw ba année ba dellusee lañ ko tabax ba année bi dellusee la tali bi ñëw ba année ba dellusee jumaa ji taxaw kon yaakaar naa ni amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ñu ci soññi mbokki taalibe bi yëpp soññee gi nag ñu jëlee ci ndigal ci suñu jëwriñ mi di Serigne Fallou Seye ma di leen xamal ni képp kuy wut Serigne Touba ba agsi fii sa xel war naa dal ndax borom barab bii de am na lépp am na ko te yàlla dogal na ni ñun ñi fi nekk sunu xel war naa dal bu baax a baax a baax a baax li tax sunu xel war a dal nag mooy man bi Serigne Bara jógee ma xaaju li taxoon ma yuuxu yoon wa ma daa teg kan moom ma fay teg yàlla dogal ni ban ko ñaanale ba ca juróom-ñett fan Serigne Fallou mi laa dem siyaare ko mu daal ni ma nan dellu ca tool ya ànd liggéey Serigne bi ba ma dikkee muy dikk fekk ma fi ma daal ni ko sama xel dal na de Mbàkke ndax la ma doon njort ci Serigne Bara gis naa ko fii ba fi Serigne Bara jógee damaa xaaju waaye la waraloon ma xaaju mooy dama ni woon yoon ma Serigne Bara daate kan moo ma fa daate kan moo ma fay teg fi mu ne nii kon bi nga nee ma ñu ànd ca daara ja yeesal liggéey bi sama xel da cee dal bu baax a baax a baax a baax muy mbir yoo xam ne mbiri saayir la te it li ma ciy wax rek ci ay kàddu yoo xam ne nii moom laay soññ sama mbokki taalibe yi nga xam ne nii ñu ngi may dégg ak ñu fi bokkal nekk nañu jàpp Serigne Fallou bañ ko yemaleeg dara te xam ne lépp Serigne Bara mi ngi ci moom Serigne Bara ba muy fàkk barab bii ngir ñu jariñu dong moo taxoon te njariñ laa nga fi bu fi toogee mu fekk ñu fi bu ñu demee daan dem ba dëpp di ko fi jël see ndax njariñ ala kulli alin du fi jóg kon maa ngi jégalu ci kàddu yi di soññ sama mbokk taalibe yi yëpp képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu wala képp koo xam ne yaa ngi toog jotaay bi na nga soññ sa bopp gën a jaajuwaat gën a takkuwaat te xam ne lii liggéeyub Serigne Touba la te liggéeyub Serigne Touba amul benn tànk ginnaaw tànk kanam rek la am nañ ci gën a góorgóorlu kon bu baax a baax a baax di soññ ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulah ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonante wi di sant Serigne Touba di sant Serigne Fallou Mbacké moom Serigne Bara Mati Lay di wax ne li waral jataay bi mooy lii nga xam ne fii la ñu toog muy jumaa ji nga xamante ne bii Serigne Bara Mati Lay moo ko commencé woon bàyyi ko fi ci ndigalal sëñ Moustapha Mati Lay jox ndigal Serigne Fallou mi nga xamante ne bii moo fi nekkal sëñ Bara Mati Lay ngir mu doxal liggéey bi moo waral tey suñu teewaay fii di wax ne nag liggéey bi liggéeyub Serigne Touba la ndaxte Serigne Touba képp ku ko xam ci jaamu yàlla nga ko xam te jaamu yàlla dara jiituwu ci tabax juma jaami yàlla yi di ca julli loolu nag moo waral tey
woote bi nga xamante ne bii ñu ngi koy woote fii ci Taysiir Guy gi ci Njurul ngir àggale jumaa ji nga xamante ne bii moom la fi Serigne Bara Matiley naaloon commencé woon ko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين jërëjëf Serigne Touba Khadim Rasoul jërëjëf Serigne Touba Khadim Rasoul jërëjëf Serigne Touba Khadim Rasoul asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbooleem jullit yi dégg sunu kàddu yi gis suñu jëm te di leen ndokkeel di leen balaq te di leen balaq di wax ni ñu ngi ci pàkk bu tedd boo xam ne sorewul Touba lool suñ koy xayma digganteem ak jumaa ja fukki kilomètre la ak juróom-ñaar soo jógee Touba ci jumaay Touba ja ba ak si fii fukki kilomètre la ak juróom-ñaar kon bërëb la boo xam ne sorewul Touba mu dend ak dëkk bu ñu naan Bombali soo rombee Njurul ko sëñ Saliou mel na ku jëm xel kom fa la yoon woo fa la dëkk ba mu nekk dëkk bi nag di dëkk boo xam ne Serigne Cheikh Bombali muy Serigne Cheikh mu sëñ Mbàkke Madina ana suñ borom guddalaw fanam wéral ayu cëram moom moo ko jox Serigne Cheikh Bara ibnu Cheikh Sidil Muxtaar ana suñ borom defal ko njëggal ak yërmande ba mu ko joxee mi ngi ko joxoon ci 2013 boobu li Baye Fallou Jaxate wax sànq fekkoon na ne sëriñ bi di wër bërëb boo xam ne dafay war liggéeyal yàlla dem na Koungheul googu am na fuñ ko fa digoon mu war faa dem bi mu ñëwee wax ko sëriñ bi ne ko foofu dafa sori dafa àlle lool te fu ñu liggéeyal yàlla jage gi da ci am solo xawoon jaaxal sëriñ bi lool ndax moom dafa amoon pas-pasu mën na liggéeyal yàlla foo xam ne dafay yar ay gone ci diine lislaam di leen jàngal di leen xamal ndax daa nekk loo xam ne dafa xaw a jafe lool ci jamono ndax ñoom ci sëñ Saliou lañ jaar sëñ Saliou def ci ñoom loolu ñu bëggoon koo defaat ci gone yi ma waral loolu mu réew barab boobu ndax bu dee daara defoon na ko Touba Daaru Tanzil jël fa ay jàngalekat ñuy jàngale alxuraan ak xam-xam ba di fa jàngale wàlle français waaye taxul mu doy moo xam ni jàng rek baax na waaye liggéey mooy li ëpp solo ginnaaw bi nit ki jàngee ba noppi tàggat boppam ci liggéey da ci am solo moo tax mu sàkkoon am bërëb boo xam ne dafay liggéeyal sëñ Touba ci lu mel noonu bi mu joxee sëriñ bi yàlla dogal mu wax ko loolu moom ci jaaxle mu ànd ak sëriñ Abo moom sëñ Abdou Aziz ak ñenn ci ay nit ñu dem ziyaari sëñ Cheikh Bombali muy sëñ Cheikh Mbacke Madina bañ ko waxee ñu ci waxtaan ba àgg ca mu ne ko sëñ bi ne ko man kat dama bëggoon dem Saloum ngir wuti fa ay tool waaye sëñ bi damaa gàntal sëriñ Cheikh xamal ne ko ab daara de jërul sore ndax di bokk na ci jage gi ngir gone yi saa bu ñu tawatee war a mën a am lu leen yóbbu waaye bu soree lool saa bu gone yi jagadee yóbbu ko day xaw a galfan ca la ko sëriñ bi di waxee ne ko dinaa la jox bërëb bi mu ko waxee ñu toog diir man mi mu boole ma ak ay nit ni ma nañ dem seeti bërëb ba sëñ Cheikh Bombali boole ma ak ay nit ma ànd ak ñoom ñëw fii tey biñ ñëwee fii 2013 la woon bi ñu ñëwee ñu wër ko muy 84 hectares mu yëkkati ko jox ko sëriñ bi ma ko joxee ma jël sama téléphone woo ko wax ko fekk sëriñ bi demoon Taïf bi ma ko tegtalee xam naa yëf yi xaw na ko def jël ba mu jógee Taïf ñëw fekk ma fee ca tëli bi ma toog ci benn garab yàlla dogal mu ñëw ma wan ko mu yéemu ca lool dellu santaat Serigne Touba ca mbir moomee ndax Serigne Saliou de la ko waxoon comme li ko Lamine waxee jox naa sëñ Saloum sëñ Blaat ab suuf yàlla ko yàlla defal njëggal ak yërmande jox naa sëñ Moussa sëñ Abdou Laat suuf jox naa leen ku ci ne daamar yow de am na yéene jox la boo xam ni boo xam ni moo leen di gën a jege daamar joo xam ne tam doo ñoom duñ la dàqale loolu Serigne Saliou waxoon
Serigne Cheikh Bombali moo ko mottali ci Serigne Cheikh Bara ndax yàlla dogal nañ bi ñu ko joxee rek la mu njëkk wax mooy daa sëgg diir bu yàgg sant sëñ Tuubaa xam naa booba ma ngay tudd ay xéewal ndax mu ne ma la ma sëñ Saliou waxoon teg naa ci sa bët ndax ne woon na ma dana ma jox ab daamar jooju keroog bi mu ñëw fi moom léegi Cheikh Amar ko joxoon muy ab tuwaare lu weex bi mu jox Cheikh naa loota moom la war keroog bi mu ñëw fii bi mu ñëwee xool ko ñu ànd wër ko mun ma toog fi ma def fi ay fan man ak Modou Guèye boobu daal dara amu fi ñu def ay fan ñu soog a ñëw tàmbali liggéey bi tàmbali defar ay mbaar ba loolu amee tam man am naa fi diir boo xam ni nekk naa fi ci biir daara yor ko 2013 2014 yàlla dogal fii am ay rëng-rëng yu bare bare waaye ci mbaaxu Sëñ Tuubaa rek xam nga sëriñ bi moom lu mu bëgg rek day yomb ndax loo fi bëgg a taxawal rek càllameer ñëw ni doog fi taxawale loo fi yar rek ñaari fan mu faatu ñu ne ca noona taxul sëriñ bi tam daw wala mu am ab yokkeel boo xam ni day wane ni man mii kat fii war ma fee ne année bi ñu fi njëkkee nawet xëy nañu tool ba wàcc takk suñuy nag yàlla dogal ñu xëy tool ba wàcc fee tey ñu jëm wëgg nag yu dugg ci biir ñu fekk benn nag yu faatu ñu gonte dem tool ñu fekk beneen bi faatu te dara dalu leen fas itam noonu lañ doon defe waaye lépp rek sëriñ bi da ciy sant yàlla xam ni daa gën yàlla dogal ñu sànc ko 2013 dox tuuti ba mag bi su màggalu Tuubaa bi ndox mi ñëw mën mi la sëriñ bi yónni màggalu Tuubaa googu xam yoon fi laa màggalee ñu jëlee ndox mi ma 2 kilomètres indi ko fi mu tombeek màggalu Tuubaa di bàyyi fàllu waxtam sëriñ bi waxoon sëñ Cheikh ni ko boo demee defar daara ja na nga jëm ca penku ba wàññi fa téeméeri mètre ak ñaar fukk daara na ko soree taliba loolu bañ ko wàññi man yu maa ko doon wàññi ba ñëw teg bañ tegee la mu jëkk def mooy nañ génn xibla bi sëñ Cheikh dane nañ génn xibla bi bokkoon naa ci ña ci doon nab bi daara ji defar nañ ko ay yoon nañ ko defaree saa buñ ko defaree ba defaree xibla na suñ demee tuuti ñu xoolaat xibla ñu dindi defaraat ko xam ne moom fu mu dëkk la mu jëkk wax mooy ne na jublu xibla ngir loolu rek jaamu yàlla la ba yàlla dogalee ñu dëkk fi dëkkoon ci daara joo xam ni ñu ndaw la woon mu yemoon ak su ma juumul 500 mètres carrés mooy comme këri Tuubaa yi ñu def fi benn baraak ci biir ne fi ak yenn ci néegi ñax yi ku tudd Baye Thierno Fall moo fi jëkk ñëw daaj fi yàlla na ko suñu borom moom tam kàttanal muy wóllale sëriñ Cheikh moom la sëñ bi doon mu daaj fi ab baraak boobu ñu ne ci biñ ci nekkee booba dong yi tër bii rek laa fi yoroon nekk feek ñoom sëñ Fallou Sey ñoom Lemine ñoom sëñ Mbacke Seck ak ñu mel noonu Galas Aan Tafaan Ndong ak Sall Ndiaye ñu mel noonu ñoo fi nekkoon bañ fi nekk itam ñu ne ci lu mel noonu di fi liggéey 2013 14 15 2016 ci la ma sëñ bi ne yow mën ngaa dellu Touba moom toxusil boppam ci daara ji indi ay waa këram ay soxnaam ne fi booba mu indi ku tudd Tafa Ñang ñoom ñu ne ci defaraat daara ji jàkk la fi jëkk defar mi ngi ci biir daara ji jàkk joo xam ne lu mu néew juróom fukki nit ba juróom benn fukki nit xaj na ci mu am yéene nag yu mag ci fii ñu tàmbali liggéey courant bi sababu liggéey bi indi ko fi bokkoon na ci li Baye Fall doon wax sànq ngir fexe ba am ay marché luuma yu am fii ci la bokkoon fexe ba ñu fi yar ay jën fexe ba am ay tool yoo xam ne day bay ay lujum saa su ne moo sabab sax tëli bi ñëw fi ngir dañ ne loolu balaa fi am foofu day am tëli boobu ngir bu ñu bàyyee loolu bi ñu mën koo sëf ci oto yi nit ñi mën koy jariñoo ndax bu dee suuf rek camion yu mag yi duñu mën a ñëw loolu yëpp mu taxawal ko fu ñu yari jur mu nekkoon koo xam ne yàlla may ko mu nekk nit koo xam ni lu sore lay xalaat te loolu lu ko jëmmal nekk jublu ci defar daay defar boobu bu yéeme te gaaw nga xam ne daanaka li Baye Fall wax tàggatoo ci la nekkoon ndax àggoon na ci ni soxlaatul leneen ca du lu dul bërëb bi taxaw mu taxaw fi jàkk ak juma ci loolu moom ca la nekkoon
yàlla dogal bi mu demee ba lii taxaw mu jubli ci jumaa ji tey ñu toog sëñ Jiili moom sëñ Moustapha moom sëñ Abdul Aziz yàlla dogal mi ñu ak sëñ mi ñu waxtaan ci muy indi fi ay nit ñoo xam ne dañ doon ngir jëmmaleel sëñ bi ab jumaa fii bañ ci waxtaanee sëñ bi rafetlu ko lool sëñ Jiili itam nekk ku baax lool yàlla dogal sëñ bi neen waaw loolu de mën naa ne waaye da ngeen di bàyyi mat tàmbali su ma tàmbalee ngeen ñëw ñooñ nag xam naa jumaa yi ñu doon tabax mooy jumaa yu ndaw yi ay 6 mètres wala 4 mètres carrés sëriñ bi sumb lii bi mu ko sumbee tam woo na ci kilifa yu bare ba ki doon génne xeble dama fàtte waaye yaakaar naa suma juumul Buso la sant ñun ñoo ko jëli woon sëñ Moussa Matili yaakaar naa ñëwoon na ñu teg xeeru jumaa ji mu tàmbali nag liggéey bi taxawul nag benn yoon amatul beneen yitte feneen lu dul fii ba noppi nag mu am yéene njabootam gépp ñëw dëkk si fi loolu mooy yéeneem fu njabootam nekk rek ñëw dëkk si fi te xam ni fii mook Touba soriwul sooy paas juróom-benn fukk wala ñeent fukk nga dem Touba kon soriwul te lépp am na yoon am na ndox am na courant lu mel noonu nag sëriñ bi loolu la fàggoon ngir ñu ñëw fi toog fi di jaamu yàlla te liggéeyal sëñ Touba te nag li ci gën a yéem mooy lépp lu fi mas a bay mën mi la daan yebal ci ku tudd Baye Thierno Dia ca gaar bu ndaw ñu jaay ko lu dul asaka ja mu jël ko jox ko Cheikh Sidi Moukhtar jox ko addi sëñ Touba jaajuwaat ba ni mu taxalee jumaa ji ne ci amatul yitte fenn dul jumaa ji ba yàlla dogal bi mu demee ba xam ni sunu borom dogal na ni mënut a sottee ci loxoom moo xam ne xanaa mu ne yéen di lu ngeen yaafus xanaa li si jumaa ji war ngeen ko mën a àggale ndax def naa ci loo xam ne lu ngeen yaafus xanaa war ngeen mën a àggale li ci des kon moom jaana wàcc na ñun ñoo ci des te nag mu nekkoon liggéeyal katu sëñ Tuubaa boo xam ne ñëpp ràññee nañ xam nañ ko ndax foo ko tudd moom soo nee sëñ Cheikh Baara ibnu Cheikh Sidil Mokhtar ku ko xam rek la nga wax mooy ku gëm sëñ Tuubaa nga noonu mu nekk ca loola di ca dox di ca wax kon tey jii bu yàlla dogalee mu bàyyi fi liggéey bu toll nii ñu ne ci di nab na bi mooy ala kulli alin moom yéene moom dana am ndax bëgg-bëggu sëñ Tuubaa la ndax waa bokk ci pàkk yi sëñ Tuubaa bëggal boppam moo tax moo xam ne fi mu jaar fépp jóge ci sëñ Cheikh Bombali nekkoon ci sëñ Mbàkke Madina moomoon ko sëñ Modou Moussa sëñ Mbàkke Madina sëñ Cheikh Bombali ba mu tegu ci loxo sëriñ bi kon nag ñoom ñi fi jaar ñëpp di meññet ci Cheikhul Khadim di mel ni Cheikh Mouhamadou Lamine ndax Cheikh Mouhamadou Lamine ak sëñ Modou Moussa benn lañu kon tey bu ñu agsee fii ndax lii ba mu koy defal jëmmam taxutoon ndax mën naa taal otoom saa su ne dem Touba di julli ji saa su ne mi ngi daan jóge fii dem Touba julli ji ñëwaat daa bëgg ñi fi dëkk te aduna day dox diir bu gàtt nit fii mën naa am ay nit ndax moom noonu loolu la yéene woon fii fépp dëkk bi ay nit dëkk fi xam ne dootuñu jóge fi di julli ji fenn fii la ñuy jullee Bombay léegi dëkk yëpp ñëw di jullee si fii toyaaba jooju nag mu ñu yéene ñun war nañ cee xar suñu tàng tubay ba def suñu kam talaay kàttan moo waral jumaa ji yéene moom insha allahu rabbi moom dana àgg ndax des na ko taxaw bu ma àgg ndax loolu la bëggoon te loolu nag mooy bëgg-bëggu diine lislaam sallallahu alayhi wa sallam sunu yonent bi lu ñu mën a weesaare diine mooy la ko gënal kon fii dafa bokk ci bërëb yooyu jàngal xuraan jàng xam-xam jàng xasida di tudd tur yàlla ndax waxtu timis bu jot suñu masaan ne ak mu ñàkk fee ne dañuy sekkar ci daara ji ba ñuy julli gee bu dul bisu jàng yi bu dee bisu jàng yi bisu àllarba ak alxamis dañuy sekkar ñëpp taxaw di sekkar di tudd laa ilaha illallah ba ñuy nodd ñu bàyyi wala bu ñu noddee ba ne ci ba diir bu yàgg ñu dellu ci yitte te yàqul dara rek li dong yi def kon loolu bokk na ci taxawaay bi mu taxaw fii ñun nag ñi ngi ci ak képp koo xam ne ñëw ngir ànd kook ñun te xam ne incha allahu rabbi lii moom luy àgg la lu wér la ndax comme yàlla dogal na ne ay nit ñëwoon nañ fi bëgg ko àggale suñ leen bàyyi ñu àggale ko am nañ seen passeport ak seenu xaalis waaye du sag lay sag nag mooy ñun ñi nga xam ne dañ fay bàyyi ñu jiitu yi tàmbali lu ñu am def ci bu jëree jaay suñu kër yi sañ am sax def ko ca te xam ne liggéeyal yàlla la ndax suñu kër yi kat bu ñu leen fa bàyyee ëllëg si biir ña fay dëkk su jumaa ji àggul tuyaaba joojee kat ñoo ko xañ suñu bopp
te yonente bi nee na képp ku jàpp ci mbir moo xam dañ koo xàll da nga am fayu ki ko xàll am fayu ña ciy jëfandiku kon ñun lool moo ñu war donc yii fi nekk nag am na ci ñoo xam ne Serigne Touba rek lañu àndi ñoom ñi ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kattan di raxas seen pas-pas ñu gis ma ñàkk maa gis ñoo yem ci ñoom kon loolu seen taxawaay nañu gën a xam ne lu dul liggéey Serigne Touba liggéey Serigne Touba gën balaa nga xam ne bis dana ñëw boo xam ne li ngay wax mooy man de su ma yëgoon gën a góorgóorlu liggéey Serigne Touba de képp ku jàpp ne mën nga caa nekk ba say morom raw la sa njort nax na la liggéey bu wér te liggéeyal Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy liggéeyal yàlla mooy jaamu yàlla ndax sëñ bëggutoon lool kon dañ ciy gën a ñaax sama bopp di ci ñaax ñëpp te xam ni liggéey bii ñun ñëpp a ko bokk man moom ma ko ma sàmm moom ko ma dem moomu ko lu ñu waay def sa bopp nga ko defal wa man yaxmal misqaala darratin xayran yàlla am ko wax kon adduna lu nit def yow la sa bopp nga ko defal te kenn defalul kenn dara lu nit def rek boppam la ko defalal ndax kenn ku ne war nga am foo liggéey yàlla foo xam ne même boo fa jógee ëllëg tuyaa ba jafee jógee di lay fekk fa nga nekk moom mii fi jógee de fi mu ne lépp luñ fi jaamu ci yàlla ak ñi ko jox sunu moom dañ leen fay toll na li ma fay ñi fi nekk ngal la nag ñun ñi fi des war nañoo bëgg lu mel noonu waaw war nañoo toog rek ne yàcc ni yasar ndax li fi mat a def lépp def na ko def na fi dëkkuwaay yi ñuy dëkk indi na fi courant indi na fi tali indi na fi ndox kon li gën a jafe yëpp sëñ Cheikh indi na ko fi ki nga xam nag dalaa ruujal jiyal la bayal la deqil la bojjal la defal la cere defal la lépp lu dul yëkkati li seex rek kooku ku ne war nga koo mën te loolu lañ sëñ Cheikh defal ñoo ngi koy sant bu baax di ko ñaan sunu defal ko njëkk ci daraja Cheikhul Khadim di sant ñu teew ñëpp jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah bi kutubin laysa tarim anwaruha wal yarum ahmadu khayra safadi allahu rabbul alamin salala dilamin fil malayil mukammalin an ruhina wa jasadi